asalaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi nuyu képp kuy seetaan vidéo bii tey ji nag dama ñëw ak yéen ci benn événement bu war a am ci bésu tey ji moo di jongante bi war a daw diggante rëg-rëg ak Alain Ngalani ci MMA di tekki art martial mix doon xeetu bëre boo xamante ni ci atu 1980 yi la juddu waaye fukki at yi ñu weesu gis nañu ni yenn ci sénégalais yi dañu tàmbali di ci wane seen bopp rawatina ci mbër yi naka noonu Bombardier rëg-rëg ak Siteu bokk ci ñi ci gën a fës ñu tàmbali ci kii di Alain Ngalani Alain mu ngi am 45 ans maanaam ñeenti fukki at ak juróom nekk camerounais d'origine moom Alain judo mooy art martial bi mu njëkk a def waaye tamit jàng na yeneeni xeetu jongante yu ci mel ni karaté ci ñetti xeet yu bokkul ba am ci ay ceinture noire wante itam doonoon na fi champion d'Afrique kickboxing ci atum 1998 doon na tamit champion du monde ci même discipline bi ñeenti yoon doon na tamit ñeenti yoon champion du monde Muay Thai physiquement Alain doon na koo xamante ni neexu la ñeme ndax qualité yi war a nekk ci mbër yépp daanaka matal na ko 108 kilos lay peser ci balance am na doole gaaw na yaramam nangu na te gàttul tamit ndax moo ngi def 1m80 ci njoolaay rëg-rëg nag jarul woon sax présenté ndax jot na fi def ay jalooreem moo ngi am 28 ans doon na mbër boo xamante ni dafa rampe ci mbapat bi ba tey moo ngi nekk ci donkaasi gi gagné na lu ëpp téeméeri drapeau ci bëre simple bi depuis 2012 nag rëg-rëg mi ngi yëngu ci bëre dóor bi te ma leen di xamal ni mooy menn mbër bu mag en activité bi nga xamante ne kenn daanagu ko ci arène bi physiquement rëg-rëg amul lu mu war a ñeewee Alain ndax moo ko sut ak 1m93 am it moo ko gën a diis ci balance bi ndax moom moo ngi def 120 kilos kii di rëg-rëg aussi am na doole te gaaw na tamit par rapport ak gabarit wam surtout ku endurant la aussi suñ ñëwee ci seen palmarès MMA rëg-rëg benn jongante la jot a am jëlee ci ndam lu fës par KO ki mu daanoon nag di Soufiane Boukissou doon na ku am expérience ci domaine bi moo gënoon a baax palmarès kii di Ngalani ndax jotoon na am juróom benni ndam ak ñetti défaite balaa moo bëre ak rëg-rëg Ngalani moom ñeenti ndam la jot a am ak juróomi défaite kon suñu basé woo ci palmarès yi rek rëg-rëg am na atu yépp ngir mën a daan kii di Ngalani ci sama jàngat combat bi plus mu yàgg mu gën a arrangé rëg-rëg ndax possibilité kaaw yi dañuy wàññeeku li koy waral mooy seen loxo yi dañuy dem ba tokki te gis naa ni jàppante bi mooy gën a arrangé kii di rëg-rëg ndax moo gën a diis te bëre la gën a mane distance de combat bi bu guddee Ngalani lay gën a arrangé dafay am temps xalaat te moom moo gën a jekku ci technique tànk ak loxo maanaam percussion li may conseiller rëg-rëg ci combat bi moo di mu aj gardam dagg distance bi jàppante ak moom te bañ jaawale gaawantu ak yàkkamti. Que la jeunesse l'emporte sur l'expérience. Bonne chance à rëg-rëg ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi wasalaam.